gannaaw bi yeneen révolution am na comme la Tijaniya ak El Hadj Omar Fodiou ak africanisation boobu mu nekk domaine yu yaatu. Bi mu génnee foofu ñëw na ci gëstukat yi nga xam ne ñooy wëlbati xel xel yi. Tudd na Christian Colomb mais yaa ngi dem Paul Martin mi nga xam ne Abdou Aziz tuddoon na ko. Ñooñu nga xam ne ay sociologue lañ ni ñuy présenté réew mi ak sëriñ si te ñu bëri du sukkandikoo ci ñoom. Cité na téeréem boobu mooy le Marabout et le Prince ak ñu ngi koy jàngatee moom Christian Colomb ak yooyu mu ci wax. Donc yooyu yëpp nag nekk ay buntu gëstu. Mu yegg si nag moom ci koo xam ne dem doomi réew mi la yegg si ci conclusion bu am solo. Lan moo waral xelu bi jëm Touba? Dañoo waxoon ne ku xeluwul jëm fa da nga mosee xelu jëm fa. Ku jëlul sa xel xam ne lii boole yàlla ak àddina muy tëbaski neex dagan am ci yàlla am ci yàpp xam naa mbay di dana neex ak ñoom. Mu ñu ne ku ko deful boole ko ci xel da nga xelu jëm fa. Mu indi ko ci baatu ne ville de lamentation fa lañuy jooyee fa lañuy jàmbatee. Méngale ko dëkk boo xam ne looloo koy dundal ci àddina bi yëpp muy li mine de lamentation ba ca Israël. Te foofu la ñuy yeewoon alburaax ba muy yéeg di dem asamaan ci al aqsa. Mu ne kon lu tolloog loolu ba Israël te wax ci àddina ne am nañ fuñ koy jooyee mu ne ndekketoo du Israël rek am ndekke yëf ya toxu na ndaka la yàlla mayoon banu Israël maye na ko fii muy ville de lamentation ba tax na ci luñ yëg ak luñ yëgul ku nekk ne fa laa koy jàmbatee. Kon mu indi notion boobu. Indi na itam beneen point bu am solo mooy pouvoir ak autorité. Ñi am pouvoir liñ amee du tous ndax kuñ ne jógal doo jóg fuñ ñëw nga romb leen ne cem. Kon nag amee soldat yi amee banque yi amee yëpp te amee woo respectabilité ci nit ñi bokkut ak ki nga xam ne bu ñëwee ñu làmb lañ am jox ko dagg seen i soxla toog mun koo déglu mu jaral leen lu nekk muy autorité. Mu indi ñaar yooyu nag ne buñ ko boolewul du baax kon dégg-déggu ñenn ñi moo tax ñu jëm fa seen analyse. Jeexale itam ci ne li fii du France Sorbonne université ba ah kay doon nañ ko toj ñun bañ fa nekkee daan nañ dem di fa julli ji di xeex ak police bi. Jànguñ foon nag waaye moment bu demoon ci jamono révolution iranienne bi demoon nañ fa ba nga xam ne France ci boppam dañ ko mokkaloon ak ay Marseille ak yooyu yëpp di ko yëngal ba étudiant yi yëpp di génn di julli xam ne julli ci la bokk. Xëy na mouvement ba moo taxaw waaye temps yooyu diggante ñii di jógee Allemagne di jógee fu nekk amoon nañ fa benn mouvement bu xiir fa laa jógee ñëpp sos si wal fajri. Waaye dama wax ne mouvement boobu dafay continué waat puisque Université Dakar bi en 68 boo fi tuddaan yàlla ñi ba max la ci tuil yi boobu USD nekk fi ak yeneen ak yeneen boobu yàlla bokkutoon juma taxaw fa bu Saint Louis Dakar juma taxaw fa dana taxaw ci bu Paris dana taxaw ci fu nekk ci àddina bi kenn mënu koo dindi. Dana fees àddina bi dynamique bi l'islam àndal la. Indi na nag loolu ñi nga xam ne daan nañ dem ñu xam leen naka jekk ba si ci ci waaye indi na itam ñoo xam ne ñuy doore dem lañ njëriñ. Xëy na rek lenn laa koy wax buy gëstuwaat dana ci dem. Dama bugg itam gëstu yi buñ koy yemale ci ñenn. Bu ngeen di gëstu de leen wax ban intérêt la yeneen diini am ci état bi ak ban seddu lañ ci seddu ak ñu demoon ci yeneen diini yi pour am ay privilège. Il fit un moment pour nga am fi poste bu baax wala nga am fi distinction bu baax dafay laaj nga bokk ci diineem catholique cadre yu bëri ak ñu bëri ñu ci bokkoon itam kooku itam il faut ngeen suñu ko jàngat ko puisque dafa amoon te itam li waraloon mooy loolu nga waxoon le même phénomène doon na créé le même cause waaye dañ koy fàttewaale. Bul fàtte ne depuis le colonial bi mu ñëwee dafa ànd ak la christianisation dugg leen am lii am lii waaye jàppaale leen ci diine. Soo demaatee Cheikh Ahmed Bamba ci yoonu géej bi ak yu mel noonu bi ñu ko indee labbe ak li ca xewoon xista yu bëree ngi ci luy wane ne christianisation itam bul wax muridisation ak effet kii bi xëcc ko jëm fenn il faut que ñuy dem wax nga jëm fële mais dem tiwaawoon dafa amoon
durant très longtemps. Il ne faut pas ni aimer ko, puisque buñ ko yemalé ci mouridisme Ablaye Wade 2000 ak 2012 da fay melni bu boba dañu gennon xet te musu fe joge par lo am fu fuñu jëm ci nguur am ñuy def intervention nga am place ci marché ba am ay place ci nangam ak nangam am ñu def la ambassadeur wala ñu def le ministre wala ñu def le gouverneur musta ñak ci Touba musta ñak ci église bi Touba itam daal na ci am way amu ci yoon cër bimu am ci 2000 kër yépp daal na ci am donc yoy rek la bëgg benen yoon boy gëstu puisque buñu yémé rek ci l'immédiat wax digënté 2000 ak tay da fay melni li xew 2000 ak tay rek la xew té mi ngi del ci wa te ken yegu ko Ablaye Wade wax na ko néna caisse noire bi dama ko dal seddel way ñu ngi fi woon way caisse noire baangi fi batay seddelé tuñ ko kon ñukoy seddo kan ak kan la waaw mu melni dañuy ñew légui mu melni dañuy ñew légui ci ki ci top Modou Dioum bu IGD bu Saint-Louis ci le guide religieux Mouride et les crises politiques au Sénégal donc mi ngi ñew ci serigne si ak crise politique bi nga xamné Sénégal tollu na ci su ko défé serigne Modou Dioum ñew war ñu ci baxé fa ñu tafadal